للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد. Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxti njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. moom li ci mat a njëkk a xam mooy ak tudd yàlla da cee ne waaye xam-xam bu bari itam da cee ne waaye war nañoo xam itam ne liggéeyu Serigne Touba bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko cee jaare ndax mooy li mu wax ne bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wan nasri sajaan summa misaana nga xam ne kon mbind mi ci la doon liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag léppam daa sell ba tax na ay waxam day sell day mat day am leer gu ci ne itam dégg nga moo tax ginnaaw jëmmi li muy wax lépp gënu tudd yàlla fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju nga xam ne lépp da koo tànqe ci biir alquranul karim dégg nga moo tax mu nekk dégg nga xasaayit yoo xam ni day jubbanti ni mu ko wax ne wajaal xilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaa ibadiya nga xam ne day jubbanti di tërbiyaa itam ndax ak zikr la kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat nga xam ne ak tudd yàlla da cee ne tudd yàlla nag suñu borom moo ko digle woon ci alquranul karim waxoon ne nay bari udkurullaha zikran kathiran wa dhakirina allaha kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakarallaha kathiran kon xasida ni nga ko gàttale rek mooy waxi sëriñ bee yoo xam ne daa jóge ca xolam bu sell ba ak ruuxam bu sell ga leer gu rëy it nekk ci muy wax joo xam ni itam wute naag xasaayid yi ñu xamoon ndax xasida yàgg na mooy ay baat yoo xam ne dañ ko boole ba matu xàbbu peese ko ci ay nattuwaay ak ay buxuur yoo xam ne yàgg nañ ko xam nga xam ne boo ci amee benn am na nuñ ko tudde benn bayit ñaari bayit am na nuñ ko tudde ba ci juróom-ñaari bayit am na nuñ ko tudde mooy ab xita boo ci amee ba fukki bayit ak ñaar am nuñ ko tuddee loolu la ñuy tudde xasida waaye nag bu dee ci al urful muridi maanaam muridi ñoom lépp lu sëñ bi bind rek dañ ko jàppe xasida ba ci weseer yi fi ne dañ koy tudde xasida ay xidmaak yooyu xam nga xasida lañ koy wax lii sëñ bi bind nag lu yaatoo yaatu la am na ci loo xam ni wetuk tudd yàlla la am ci loo xam ne nag wetuk xam-xam la moom am ci loo xam ne moom maanaam wetuk jàngale xam-xam la ni nga ko xamee mooy li mu wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa maanaam nga xam ne li muy bind day yeesalaat diine di leeralaat diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam kitaabati tubayyinul furuda wa sunan alladi kafa tamrida nga xam day yeesal farata yi di ko jàngale di ko xamle ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li mu wax ne bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami nga xam day dundal lislaam kon am na wet googu gu ci am la mu bind ci lu bare ci tawxiid ci fiq ci tasawuf ak ci yeneen wet yëpp bu ñëwoon tey ci geneen wet gi nag nga xam ne mooy wetuk tudd yàlla gi ak wetuk zikr gi loolu it moom mooy lii tax a jóg nag bis bii nga xam ne tey mooy xaside yi nga xam ne dafa jëm ci salaatu ala nabi ak yi jëm ci istighfar ak yi jëm ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xam ne daa jëm ci tagg sunu borom tabaraka wa taala ak sant ko ak yi nga xam ne daa jëm ci maanaam xeet yu mel noonu maanaam ñaan ak yi ne demee yooyu moom la sëñ bi wax ne kitaabati dikrun wa shukrun ni ma ko waxee xafisu dikrallahi bin nidaami nga xam ne dikrullahi nga xam ne alquran daanaka ak tudd yàlla rek moom la sàmm ci mbindam mi raamat qasaidi salaata wassalaam lidil mazaya di jawaami al kalaam nga xam ne day jëmmi xasida yëpp da jublu salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yooyu nag mooy kon yi nga xam ne moo tax a jóg bis bi nga xam ne mooy lu mel ne nuuru daare ni bii nga wax ni ak lu mel ne jaalibatul maraaxib ak taysirul asir ak muqaddamatul xidma al kubra sughra kanzul muhtadina dégg nga
ak mafatihul bisri ak duru samin ak fathul ghaffar ak yeneen ak jës boog mawaahib boog muqaddamaat yooyu noonu nga xam ne moom la ñuy jàng yooyu nag li ci mat a xam mooy da ca jiitu mooy kii jàng xasida mi ngi def tudd yàlla mi ngi tudd yàlla te tudd yàlla day lu rëy ci lislaam moom rek mooy jaamu yàlla goo xam ne suñu borom amul ko waxtu amul waxtu amul aw anam guñ koy defee itam alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim soxna Aysa wax na ne yonte bi waxtu yëpp ak jamono yëpp da ci daa tudd yàlla subhanahu wa taala waaye itam kii jàng xasida itam dégg nga am na teggin yoo xam ni moom la war a sàmm teggin yooyu nag la ca jiitu mooy li sëñ bi wax ci teggini zikr te mooy ànd ak laab loolu moo ca jiitu aw laab mun cee ñàkk ak toog jublu penku dégg nga ak toog jublu penku ak ànd ak xeet gu neex loolu sëñ bi wax na ko ci waaye wax na itam lu mel ne yéene ji nga koy jànge itam waxris ala al ixlaasi wal ixfaayi anil waratum ndax la dal jisaa yi maanaam sellal gi nga sellal ko te yàlla rek a tax te boo toogee ci mbooloo ma mën nga ànd ak ñoom di jàng waaye la ngay jàng sa kër ak la nga xam ne moom ngay saxal loola nga di ko def te yàlla rek a tax sa kem kattan fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu loolu la sëñ bi wax ndax nit ñi ne liñ xam ci li ngay def njariñam du bari lañ xamul nag sa digg sa borom loolee mooy ëpp njariñ bu ko dee sëñ bi wax na ne teggi ni zikr moom mooy wa udda min aadaabi zikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati da tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin la taxlu majalisu dikri ida matadu an al malaikati bi istimaa'i maanaam na ànd xeet gu neex toog benn bërëb jublu penku bañ ko booleeg ay wax bañ ko booleeg diglu lenn itam def yitte ndax zikr ki koy def day jataayoo ak suñu borom tabaaraka wa taala ana jalisu man dakarani ak li xadis bi ne ci Buxaari mooy ana maahu ida dakarani maanaam ginnaaw suñu borom ngay jataayool nag loolu maanaam jataay boobu waru ko booleeg suñu borom dëgmal la di la déglu di la bàyyi xel ci misaal ndax uzkuruni fadkuruni azkurukum booy fàttaliku suñu borom mi ngi lay fàttaliku ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi loolu la wax ci xadis bu Buxaari ba mooy booy fàttaliku suñu borom wala nga koy tudd suñu borom ci moom da lay dëgmal ñëw jataay ak yow di la bàyyi xel ku toll ne suñu borom nag du la dëgmal nga di ko fa bàyyi di wax leneen ak di xool ñeneen ak di déglu leneen moo tax xasida yi ki koy jàng nga xam ne da ciy jublu ak jaamu yàlla moo xam ne ak jaamu yàlla lay def gu aaje sellal gu aaje def yitte waxtu yu mu koy def mu bañ koo booleeg dara te xam ne maanaam mi ngi def zikr boo xam ni maanaam ana jalisu man dakarani mu di ko teewlu li ko suñu borom wax di wax ju rëy wa ana maahu ida dakarani noonu ma ko waxee loolu nag ku koy teewlu dootoo ko booleeg lenn doo ko booleeg ay wax doo ko dog itam di ci dugal sëñ bi dégg naa wax na ne sax mësta nongu fi ne maanaam di jàng xasida nii di ci dugal yeneen di wax daa wax ne ba ci baamu bayit yi sax dégg naa daw ko nangu daa wax ne bayit wu ne maanaam bu rombee rek moroom jaa ngay xaar baamu bayit bi daw ko nangu waaw maanaam da bëgg maanaam bayit woo wax rek nga teg ca wa des daa wax ne mi ngi mel ne péri kurus nee na moo juum noonu la ko daa misaale ne bayit woo jàll rek wa ci des moroom jaa ngay xaar ba tax na kon loolu nañ ko defee dinaa koy misaal ci loo xam ne moo gën a neex a dégg mooy xasida ak zikr rek mooy dundub xol mooy dundub ruux ni nga xam ne yaram wi ak jëmm ji noonu la amee ab dund xam ne mooy lekk yeeg naan yi noonu la ruux gi am ak dund xam nga waalam bi anna dikra quutul qalbi loolu la sëñ Tuubaa wax léegi nag yaram wii nii ak lekk yi muy jëfandikoo am na anam guñ ko defee mooy bu ndab li tegee boo ñëwee rek sóob sa loxo te raxasuwoo fi mu ne mën ngaa feebar boo lekkee ba noppi ndax ñam wi tegu la ko waaye nag microbe yi nga lekkaale moo la koy teg xasida noonu la mooy dafa am yéene joo koy jàngee yéene ji bu xajamee maanaam mën ngaa bañ a jariñu ci li ngay jàng ba tax na booy lekk da ngay raxas say loxo doog a sóob lu ko mooy microbe yi nga maanaam lekk gi du wàññi kenn dara xam nga xasida itam du wàññi kenn dara day jariñ waaye du lor xasida moom sëñ moom li ci am solo mooy ki koy jàng mu xam ne
mi ngi tiim ak tudd yàlla gu barkeel gu sell gu bari leer ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne daal di anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir maa nga xam ne taalif yi jëmmi ay leer lañ wajaal fuyuuda kalkali munira quluuba xisbika maanaam jëmmi mbind moom mi mu tiim nag nga xam ne tey mbind mu yàlla gërëm la mu yàlla barkeel la moo xam ne suñu sëñ bi ci wax na ne ca lawxul mahfuuz la ko jële kitaabati min lawxihi tantaqilu wax ne suñu borom ci moom da ciy bëgg rasulullahi bëgg ci ida katabtu tasamal muxtaaru nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bëgg ci mbind mi dégg nga iblis moom mbind mi mooy li gën a wex ci moom zaqa mararata kitaabati noonu ko sëñ waxe mbind moomu nag boo ko yoree war nga ko jox warma lépp loo xam ne da koy ñàkkee warma rek waroo ko def mooy bërëb ba nga koy denc ak fa nga koy teg ak fa nga koy jàngee loolu lépp war nga ko tànn xam nga sëñ boo gisee bi mu wax ci tegginu zikr wax na ne bërëb bi daa war a nekk bërëb bu laab nga sol yére yu laab dégg nga loolu mun ci ñàkk moo tax kii jàng xasida laab du bokkul ci sarti zikr waaye nag moo ci gën ndax ci teggin yi la bokk ginnaaw loolu itam mu wax maanaam mu teewlu yéene te jël ci itam lu tolloog dégg nga maanaam rooxam ak dundam xam nga léegi ñam yii nii boo jëlee lu ëpp da lay gaañ xam nga du ci gën ñam yi moo am jafe-jafe waaye yaa jël lu ëpp li nga mën a jël ci xewlu ndab yi itam ruux yi itam noonu dem ruux gu ne ndab la ndab lu ne itam lam mën a def rek lay def bu ko ëppee rek maanaam ceexit feeñ mooy la suñu borom juñ ci alxuraan ne anzala min as-samaa'i maa'an fasaada tawdiyatum bi qadariha maanaam xur wu ne bu taw bi wàccee xur wu ne nam toll noonu lay duyee Sëñ Tuubaa daana wax ne bu ma kenn sikk na ngeen sikk law bi yett ndab yi tolluwuñ mooy kenn ku ne ak lam mën a jàng ak li nga xam ne moo gën a dëppoog moom itam fi ne am na ñoo xam ni ginaar yi ñuy xewlu ak ceeb ci misaal rek am na ñoo xam ne leen ko aay xam nga te ceeb xam nga am na ñoo xam ne daa baax ci ñoom moo tax kon kenn ku ne am na xéewal goo xam ne moo gën a dëppoog jëmmam xaseer yi noonu la am na ñoo xam ne salaatu ala nabi lañ gën a mën a jëfandikoo am ñoo xam ne dégg nga istigfaar am ñoo xam ni xaseer shukri yi am ñoo xam ne xaseer yi tagg yi loolu nag kenn ku ne yaa koy xam dégg nga maanaam ba di ko jëfe noonu kon teggin yooyu mun ci ñàkk sàmm teggin ci jamono yi ñu koy jànge yéene ci itam ak tërbiyewu ndax sëñ bi fas na ko ci wa bi kitaabati rabbi kulla mutaali kitaabati nag dinaa wax ne day junj mboolem li sëñ bi bind ndax sëñ bi léeg-léeg day wax kitaabati di wax xatti di wax aqlaami di wax midaadi yooyu mooy mboolem lim bind mooy sëñ bi da ngay jàppandoo léppam xasida zikri yi gaasuwaalub xol la waaye oto ci misaal gaasuwaal képp tax koy dox faw mu amee lamp yi mooy xasida xam-xam yi nga xam ne mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk mooy xasida yi jàngale tawxid xasaida tawxid yi ni ko sëñ bi waxee zintu xasaida tawxid yi maanaam xasida tawxid yi ak xasida fiq yi ak xasida tasawuf yi ak sharia yi koy jàngale moo tax ay lamp mun ci ñàkk moo leen niital yoon wi oto itam bu amee lamp am gasoil it faaw mu am ku yor lamp ki di xëcc mooy ab sëriñ mun ci ñàkk boo xam ne nag mooy nekk ci kanam dina wan yoon wi lu ko mooy rek maanaam murid bi mën naa dugg ci lu mu xamut ñett yooyu bu ci murid bi nee na rek du sotti moo tax xasida yi ki koy jàng na ci fas dégg nga ak tërbiye mën na ko cee fas waaye xam ne itam moom ak laab daal moo ci jiitu ak sell ak sellal ak def ngir yàlla ak wut ci rek ngërëmul yàlla ak sàkku ci rek mbégum sëriñ bi te bañ cee fas yeneen ndax yeneen yi ci ne ci ay njariñ yëpp boo dee jàng rek daan la fekk si kon li mat a bàyyi xel nag kon mooy ne moom wàllu tudd yàlla amul góor ak jigéen ak góor ñoo ci yem li yàlla sant góor ci jaamu ko ak fàttaliku ko ak tudd ko ak dox jëm ci moom loolu la sant jigéen ñi itam bu ñu gisee ci alquran bi suñu borom di wax maqaamaati gaañi innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati wal saabirina wal saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati wal saaimina wal saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati wal daakirina allaha kathiran wal daakiraati loolu mooy cosaani maqaamaat yi ci dox jëm ci yàlla yooyu nag gis nga góor ak jigéen ñoo ci yem ba tax na kon góor ni muy jàngee alquran di ko jàngee xasida noonu la ko jigéen di jàngee jigéen itam kon sañ naa maanaam bokk ci dégg nga bés bi
di bisu xasida bi te ñoo ci war a jiitu sax ndax kañ fay màggal foofe mooy soxna maam jaara di koo xam ne ni ma ko njëkk waxa ci njëlbeen gi moo jiitu soxna yi mooy kilifa soxna yi kooku kon soxna Maryama mu baax mañ ko tuddee gis nga suñu borom wax ne wa ummuhu siddiqa dafa àgg ci darajay siddiqiya nga xam ne moom boo ko weesoo ak nubuwa képp moo ca topp an'ama allahu alayhi min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa yi kon jigéen ñi ñoom it nañu farlu ci xam ne bisu xasida bi maanaam góor ak jigéen ñoo ci yem bu ko dee teggin yi war góor ñi itam yi ñu wax ci góor ñi itam moom lañu wax ci jigéen ñi li góor ñi sàkku it moom la jigéen ñi sàkku ci jegeñ di suñu borom ak dox wuti suñu borom tabaaraka wa taala am na nag ay mbir yoo xam ni góor ak jigéen da ca wute fi mu ne jigéen leer mu am jamono yoo xam ne xëy na du mën a julli du mën a jël ab kaamil ni di jàng waaye tudd yàlla moom desu ko aaye dana ko mën a def rawatina bu dee loo xam da koy def rek ci làmmiñam ni mu mokkal ko wala sax mu téye ko ci ab téléphone yi wala yu demee noonu loolu moom bis yooyu daal kenn ku ne war na càmbarkellu yàlla àgg na ci ak jàmm te yàlla nangu lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji